dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowoo may dafa kaawoo tey leen ayca mu ngi noonu ami téléspectateur bu Merveille Thiès TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am contentement ci képp koo xamante ni tey ji yaa ngi ñu bàyyi xel fii ci Merveille Thiès TV xam ngeen ni tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni nii moom moo di entraînement ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao mu war a daje ak ki nga xamante mooy Youssou Ndour le 25 tey ñëw fekk ko ak li nga xamante ni mooy préparation combat waaye tey dañoo taxaw ak koo xamante ni dafa sës ci moom muy coach su tey ñu daal di ñëw gis nga ki nga xamante ni nii moom nga yore écrit naka ngeen di waajalee ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao. waaw dañuy sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm suñuy wajur bu baax di gërëm mboolem membre bu nekk ci école de lutte Samba Diaw Diakhao Thiali waaw comme ni daan waajale combat yi nu weesu rek moom la ñuy waajale combat yi nekk ci suñu kanam ñaan suñu borom subhanahu wa taala may nu ci kattan ak fekkeektal ba li nu gis suñu kanam ñu ci alhamdulilah rabbil alamin mu mel ni préparation bi dina xaw a wute ndax boo xoolee ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour moo jiitu ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao ci wàllum làmb. non ku wute bi du bari parce que ñun ci li ñuy concentré di ci liggéey à chaque fois ci la ñuy nekk suivre suñu adversaire moo jiitu wala jiituwul kenn ku ci ne ñun buñ lay préparé qualité yi nga am ci lañ lay préparé mais ñun duñu seet qualité bi nga xam ne bi adversaire bi ñu am moom la am su boobaa dañuy déconcentré ñun qualité bi suñu adversaire am suñu poulain am ci la ñuy concentré wu gëmloo ko ci ne mën ngaa daan ko yàlla bind bu yàlla dogalee ngeen daje bu yàlla dajee ngeen daje mu daal di nekk combat boo xamante ni combat bu am solo waaye ngeen jóge si victoire war a daje ki nga xamante ni nii moom moo di Youssou Ndour Youssou Ndour digg na fi am fi défaite Modou Anta ko daan tey moo war a ñëwaat dajawaat ak beneen borom Thiès est-ce que du doon benn charge boo xamante ni dina tegu ci Boy Diakhao. non charge amu ci dañuy ñaan yàlla rek su boobaa fi ko grand Modou Anta jaarale moom mi nga xam ne mooy frère Modou Anta jaarale ko foofu rek te day gën a am yow yaakaar sax ci loolu pour mu jaarale ko fi nga xam ne foofu la ko Modou Anta jaarale waaw parce que ginnaaw amee na fi defee tamit bu ko dajee moom tamit li muy bëriwaale moom day bari kon ñun man pression boobu du demee noonu ci ñun daal. mu nekk ñetti adversaire yoo xamante ni dañoo war a bàyyeekoo fii dem bëri ji Modou Anta mooy bëri grand combat bi ki nga xamante ni mooy Boy Diakhao spécial waaye gis nañ ci Clédor aussi mu bokk ci biir. waaw dañuy ñaan yàlla ñi fiy jóge ñëpp suñu borom may leen ndam lu seddu guy jiite ko ci Modou Anta mi nga xam ne mooy seen grand teg ko ci sunu poulain muy Boy Diakhao teg ko ci Clédor mi nga xamante ni kees day ware ñoom ñëpp laay ñaan ñu am ndam lu seddu guy ndax yoon wi neex ñibbisi bi neex lépp neex am jàmm am xéewal loolu laay ñaan incha allah ci mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV gis ngeen ko tàmm ngeen jotaay bi à tout le temps dañ leen tondal tendance tey nag ñëw nañ ci nga xamante ni nii moom moo di école de lutte Samba Diaw fekk fi ki nga xamante ni nii moom moo di ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao mu waree fi nga xamante ni moo école de lutte bu Samba Diaw tey nag mu war a bëree ak ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour le 25 novembre bu fële nga xamante ni moo di arène nationale waaye dañuy avant tout tung lu teew ñu neetaaw dañ koy bàyyi mu nuyu ko mu nuyoo ak ñi nga xamante ni moo di mbokki téléspectateurs yi Boy Diakhao nuyu nañ la. maa leen ziar di leen jox seen wàccuwaay dinaa bañ sant yàlla di julli si Yonent bi di sant seen ñaari waajur bu baax a baax di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant seen Serigne Bara Cissé ñoo ngi koy sant bu baax di Serigne bu baax Serigne bu yëg nit Serigne bi nga xam ne tey lépp lu ñu xew la rek muy bànneex mu nakar moo fay jiitu kon donc dañuy ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax di sant waa école de lutte Samba Diaw bi nga xam ni fii la ñuy yeewoo chaque jour fii la ñuy tërënee ba dara lul dara ba léegi ñu ngi sant président écurie bi Ibou Thiam di ko dalee ci champion Mama Père Babacar du set ak grand biram mi taxaw ak mbër yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen nuyu di nuyu sama waa staff maa ngi leen sant bu baax a baax sama waa fans club maa ngi nuyu waa Thiès gi yëpp di nuyu tamit waa Salba ku si mel ni suñu coach su Mamour El Hadj ak Moustapha Fall business maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw ak mbaax maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw. yaa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy préparation li nga xamante ni moo di combat nga war a daje ak ki nga xamante ni Youssou Ndour naka ngeen di préparé ak ñaata séance ngeen di def par jour. non man moom 2 séances rek laay def léegi quoi bu njëkk ma daan def 3 séances di rey sama bopp mais léegi concours jamono ji neexul te dundu gi dafa metti waaw 2 séances yu normal rek laay def quoi waaw ñu ngi koy préparé bu ñu xëyee suba dañuy dem salle def musculation bu ngoonee ñu ñëw terrain contact boo gisee si ngeen ñu fekk nii quoi
waaw pare nañu côté gépp. pare ngeen côté waaw pare nañu côté gépp. nga war a dajeek ak ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour mu nekk koo xamante ni booy xool moo la jiitu ci làmb bëri na ak say grand ñu bëree moom ki nga xamante ni nii moom moo di Youssou Ndour tey buñ doon naata buñ la doon wax li nga xamante ni nii tey moom moo di Youssou Ndour est-ce que xam nga bu baax a baax ki nga xamante ni moom nga war a dajal. waaw Youssou Ndour xam naa ko bu baax a baax muy suñu grand bu baax suñu avance wër na fépp daañ na fu nekk xëy na nag suñu borom si moom la ko tudd kon donc ñoo ngi koy préparé comme ni ñu doon préparé yeneen bëri parce que Dakar dañ fa ñëw wane fi beneen facette kon donc ñoo ngi liggéey si côté gépp waaw kon donc yi ñaan yàlla rek suñu borom suturaal ñu si kaw Youssou Ndour parce que mbër mu mag la tey daf ñoo may chance ñu bëreeg moom. dañ leen a may chance nga bëreeg moom mu nekk kàddu goo xam ne mu ngi jóge ci Mbaye Diakhao avance buy tàgg est-ce que nga yaakaar du kaawo yu bari tamit gars yi dafa ñu. non noonu lay demee parce que ñu sama avance wër bari na de gars yi ñuy coow nii si làmb ji ñëpp kuñ fa seeti nga ne bëréew maag kooku mais nag lu mu yàgg dinaa daje génn. waaw Touba Dakar yi moom foo arrêté woo moom gars yi du nangoo jël loolu. waaw Thiès Dakar yi moom day ñëw de. Thiès Dakar laa ko tuddee. Thiès Dakar day ñëw. waaw day ñëw de ngeen nekk ñett war a dem daje ak ñi nga xamante ni moo di waa Dakar nga war a bëre moo di Anta war bëre waaye aussi kenn door am ci combat. waaw loolu sant yàlla la quoi. parce que tey boo xoolee waa Jandeer def geste bu noble buñ tëggee làmb tundu Jandeer ñoo koy bëre tey suñu mag moo danta di bëre grand combat bi mais bëre spécial bi kele door bëre deuxième spécial bi kon loolu avantage la si ñun maanaam yokkute la waaw tey benn journée tey maanaam ñetti ndaanaanu Thiès teg la di ko bëre kon loolu sant yàlla la ñaan yàlla rek moom mi maye mu suturaal ñu may ñu ndam ñun ñetti ñëpp ñu dem bëre ji Dakar parce que Thiès dafa am lu ñu manqué te looloo tax ñuy rey suñu bopp waaw looloo tax ñuy rey suñu bopp di jaayante parce que nit ñi dañoo yaakaar si ñun waaw te dañoo yaakaar si ñun ñu yaakaar si suñu borom mu ñuy suturaal saa su ne waaw. ayca mu ngi noonu ba léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di combat bi ak ni combat bi dayo bi toll ñu bari ñu ngi polémique di wax ca diggante yow ak Youssou Ndour ñii nee na risque la ñii ni du risque. non damay dégg ñii naan risque la man lamb pour man lépp risque la. waaw lépp risque la parce que tey Youssou Ndour mbër la Youssou Ndour su ma ko daanee. dama ko war a daan léegi gars yi dañuy jëlal lamb ji dañ koy wutal yoon de dañuy wut yoon. waaw ñi ñuy wutal yoon moo tax loo si gis ku si dem ba si kanam da ngay taxaw. bépp mbër bu ndaw wax dañ lay wutal yoon di lay jéggal paa. di lay jox si mbëri mag yi te jaaroo say mor moo demee ba capaa ndaw ba da ngay taxaw. da ngay bari defet. Youssou Ndour su ma ko daanee dama ko war a daan su ma daanee daf maa war a daan mais damay ñaan yàlla suñu borom mu may ma ndam si kawam. parce que lépp lu làmb ji laaj ñun ñoo ngi koy def. parce que tey boo xoolee tey ñun ñoo ko gën a am carrière u làmb. waaw làmb daf ñoo yaakaar. ñoom tey seen wàllu wéy na. ñun dañoo ñëw pour wane suñu bopp. waaw noonu la demee nag. Boy Diakhao nekk ci contrat war faa pare duggaat ci li nga xamante ni moo di kalaaf. ak ay ndaanaan ñoo xamante ne ni booy xool ci simple bi lañ gën a focaliser wu nga war a bokk ak ñoom poul naka la Boy Diakhao di liggéeyee lu mel noonu. waaw loolu moom sant yàlla rek. mooy li may wax saa su ne rek gis nga bu la yàlla tàccoo. da ngay fecc. te man gëm naa ne at bii ñu nekk ak bii ñuy dugg suñu borom daf ma say tàcc. kon donc damaa war a fecc bu baax a baax. sama bés la. damay génn si lii. préparé la te dama koy jël bu neexee yàlla ak yonent bi incha allah rabbi lu ma gëm la te lu nekk si man la. te lu may yeewaale chaque jour la. barki borom Touba. incha allahu rabbi lu suñu borom di mayoo bu fekkee nangu ko. wallahi hashim kalaaf bi dañ koy indi Thiès fii. dañ koy indi Thiès. barki borom Touba nag. macha allah ayca yal na ko yàlla def waaye tam dañuy ñëwaat ba léegi ci Cheikh nga xamante ni moom moo di sa adversaire yóbbante na la ni am nga combat bu mat ñoo ko combat du la may dara te loo ko may mu daal di jël ci combat boobu Boy Diakhao naka lay waajee ginnaaw bi nga xamante ni Youssou Ndour ñëw na Modou Anta daan na ko fi souligné na ko ci seen face à face waaye taxul loolu maanaam dafa ñëw pour venger wu ci défaite boobu nga xamante ni waa Thiès ñoo ko tegoon. waaw moom bu neexee yàlla ak yonent bi day amaat defet rek day ñibbiwaat ak ay jooy. day jooyaat. waaw day jooyaat de. jooyaat. waaw day jooyaat de loolu moom leer na ma nañ sax. leer na ma nañ. waaw leer na ma am na problème de. non moom moo am problème. man leer na ma ni man dafa jël avance ba pare di ko rëcc. barki borom Touba. loolu leer na ma nañ. waaw parce que waa koñam rek benn yóbbante rek lañ ma jox. man nee naa ko Tëngéej gi nga dëkk fa laa dëkk man. te nee ma bu jouru làmb ja yow bul def dara indil tuutaaw rek jox ko boo koy jox mu lay bàyyi nga koy daan.
doy na waar. barki borom Touba loolu la ma waa ko ñoom wax. tout taw rek 2000 francs. mu daan lay jox làmb ji. mais loolu mooy jaxaw yow mën na de Youssou Ndour tout taw. gaa yi nañ dafa bëgg xaalis de. waaw ba yokkal ko rek. nga yaakaar. defal ko ñaari junni quoi. damay ragal tout taw comme Ama Baldé ne woon na taw yow tout taw nga wax taw. waaw defal ko ñaari junni rek. temps yi grand yi dañoo xew de xaw ma nu mu demee noonu grand yi xew non ñun nag moom dañoo fonk bés quoi. waaw ñun dañoo fonk bés de. ok déedéet man bés dama koy jox cër ba mu mat sëkk loolu laa mujj laaj ak lépp du ma may mbër dara nag mais lu ma mbër may ma jël. waaw man moom noonu laay dundee quoi. côté mobilisation bi nga xamante ni Boy Diakhao war na ko def daal di dem fi nga xamante ni moo di Dakar. waaw côté mobilisation moom comme nañ ko daan defee rek ñun moom yàlla def nañ bokk nañ si ay nit ñi nga xam ne heure bu ñu jógee rek suñu gox jóg. muy waa Thiès Diakhao Thiali. xam nga waa R100 Thiès gi yëpp parce que jamono ji ma toll nii. yàlla daf ñoo boole suñu Thiès yaakaar. waaw parce que dañuy dox di génn sax. ay nit koj la naan la yaay suñu yaakaar maa leen kon yàlla bu yàlla tas yaakaar. kon donc yaakaar boobu ñoom si man. du ma jàkkaarloog samay moroomu mbër di caaxaan wala dara. waaw xëy na nag moyens yi demeewu fa noonu ba ñuy dem di entraîner ji comme ni ko mbëri mag yi di defee di dem ak ko ñëw. mais lu jot rek yomb. ay ndaw lañu. te bokk nañ ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a cërale doole ñun dañuy yokk rek man dama am doole ba pare. waaw man nga maa gis nii nag xam nga xeeb ma. mais bu yàlla defee bañ ne ciix ba jàkkaarloo. di nga xam ne suñu borom julli la santaane quoi. waaw di wax ni nag. autorités yi nekk Thiès. dañu war a jàppale. parce que man moom xam naa ku may jàppale muy président Habib Niang. moom fu ma tourné rek gis ko sama ginnaaw daf may jàppale côté gu nekk. ku su mel ni Laye Sène tamit daf may jàppale côté gu nekk. grand Laye Sow. borom la citadelle. daf may jàppale di yëkkati xaalisam di ko def si man ak Aziz Niane. Seexuna maa ngi koy sant bu baax moom ak soxnaam. parce que nekk nañ ñu baax. ñu gëm seen quartier. waaw maa ngi koy sant bu baax a baax. di sant tamit Bafou collection. grand Bafou maa ngi koy sant bu baax di ko woo si combat bi da siy jàpp bu baax a baax. ak grand V Kanoté. maa ngi koy woo di ko sant bu baax a baax. Pape Cheikh Diallo borom marché central tamit. day jàpp samay combat day yëkkati xaalis di ma jox xam nga. loolu yombul maa jamono juñ toll nii ay nit heure boo amee bés man des fois damay ñaan yàlla sax bañ samay combat di tegloo ndax luñ may jàppale gars yi yëkkat seen xaalis di ko def si man. waaw ku si mel ni ak Pam Modi marché day jaay iPhone xam nga jamono ji sama lépp daanaka moo ko yor moo may abonel Sall xam nga lu nekk mu ma koy defal di ma jox reer su ma waree dem fenn xam nga mu solal ma di sant Moustapha borom marché central borom VIP waaw VIP stop maa ngi koy sant ay daal lay jaay xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax ak Assane marché central moom tamit ay daal lay jaay maa ngi leen sant bu baax a baax di sant nag gars yi nga xam ne tey ñoo ngi si kaw ñi nga xam ne dañuy yëkkat seen xaalis di ko def si man su mel ne Hamza sama coach su boxe la tey moo ngi Espagne ak gaayam yi mu nekkal wallahi hasim dañuy toog chaque semaine dañu may yónnee xaalis kon donc loolu sant yàlla la maa ngi sant tamit sama mag mi nekk xam ne moo ngi Italie waa Torino maa ngi leen sant bu baax barki démb lañ ma yónnee ay matériels yi nga xam ne dama koy entraîner ak Grand Simal maa ngi koy sant bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax gis naa li ngay daj si man li ngay sonn xaalis yi ngay yëkkati di ko def si man maa ngi lay sant bu baax di sant tamit Baye Jibi Fall international maa ngi koy sant bu baax day jàpp samay combat Massa France moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax ak Grand Thierno Fall sama mag Massa Italie moom tamit maa ngi koy sant di sant waa Thiès di sant tamit waa Marseille maa ngi leen sant bu baax a baax maa ngi leen sant di sant Mballo Ndiaye di leen woo si combat bi di woo képp ki nga xam ne tey yaa ngi jàppale Boy Diakhao ak Khadim Samb immobilier mu nekk hôpital régional enfance hôpital régional maa ngi koy sant bu baax xam nga jàpp na si combat bi di wax ni nag autorités yi nañ ñu gees damay am benn yóbbante mooy yóbbante Masali rek gis nañu geste bi nga def si Modanta geste bu rafet la dem nga fa yëkkati xaalis jox ko mu préparé mais ñun tamit dañuy préparé si bés bi la ñu bokk ku si mel ni man ak Kélédor si bés bi la ñu bokk kon donc ni nga taxawoo Modanta war nga ñoo gestu tamit taxawoo ñu ko parce que ñetti doomu Thiès ñoo fiy génn bëri ji waaw di wax ni tamit Ablaye Dieye ñu ngi koy woo si combat bi autorités yi dañoo war a jàppale ba tey suñu combat bii nii maanaam ñun ñett ñu siy bëre su ma yóbbee 15 car Kélédor yóbbu 15 car Modanta yóbbu 20 car
bu ko defee ñu xam ne tey waa Thiès ñoom ñoo indi li arène nationale jënd ticket yëpp kon donc ñoo ngi leen di woo bu baax a baax di woo képp ki nga xam ne tey yaa ngi Thiès di jàppale Boy Diakhao mu ngi lay woo di sant tamit fan si club bi di woote sama open press le 18 novembre incha allah maa ngi koy defee terrain garage di sant tamit Dame Sène maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di sant gars yi jàpp si combat yëpp dawalkat jakarta yi xam nga arrêt jakarta yi dawalkat wëteer yi ndongo daara yi waaw maa ngi sant ñëpp ak waa Daral Pël ak waa Casamance waa Fouta xam nga waa Touba Noto maa ngi sant ñëpp Tivaouane Ndiassane xam nga man su ma amee combat dëkkaani ba ak Serigne Touba ñëpp a siy jàpp ñëpp waa Fandène nag ñëpp surtout waa Casamance maa ngi leen sant bu baax a baax sama yaay ngi fa depuis combat ba mu taxawee ba léegi kon donc nañuy wax rek nañu gën a yokk ñaan yi waaw ñoom Balla Gaye waa Casamance di leen tiitaroo ñoom am nañ doom bu leen ñu war a tiitaroo te moo ngi nii te incha allah dina génn incha allah ayca dina génn comme ni nga ko waxee dégg ngeen ko autorité Thiès yi daa am ñoo xamante ni nii faaw ñu koy wax aussi ñuy jàppale champion yi nga xamante ni nii ñoo nekk fii di représenter Thiès dem di xeexal Thiès dem di xeexal bi nga xamante ni nii moo di seen dëkk heure boo leen soxlaa dañuy génn jàpp ci heure boo leen wooyee ñu génn jàpp si kon buñ amee ñoom itam bés li yoon moom mooy autorité yi ñoom itam daal di génn jàpp ci li nga xamante ni nii moom moo di combat yi jënd ticket yi jënd bee yi aussi jàppale leen bu baax a baax ci li nga xamante ni nii moom moo di combat yi di woo nag bépp autorité pour ñu ñëw jàppale ku ci mel ni Modou Anta ak ki nga xamante ni nii mooy Boy Diakhao ak ki nga xamante ni moo di Clédor ñetti mbër ñoo war a jóge Thiès daal di dem Dakar ñu leen woo bu baax a baax ñoom itam ñu daal di ñëw jàpp ci làmb ji ba léegi Boy Diakhao li may kii rek moom mooy yóbbante mbër à tout le temps làmb fu ma dem dinaa leen wax ñu yóbbante mbër lan ngay yóbbante ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour waaw Youssou Ndour moom balaa ma ko yóbbante moom damay woo tamit ki nga xam ne moo di Sema consulting maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax bëgg naa mu jàpp si bu baax Youssou Ndour moom li ma koy yóbbante rek ñun Thiès daf ñoo yaakaar dañoo bokk suñu Thiès yaakaar kon donc dañuy ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñu defal ñu jàmm ba bés ba dégg naa nag dafa blessé woon ngir yàlla rek waaw bul pos combat sonn nañ si de waaw nee nañ ma da nga blessé mais xam naa fan yi nga tàmbalee entraîné ci ngir jëmu Serigne Touba rek waaw lamb dafa mel ñun nag mbëri ndaw yi lamb day métti si ñun waaw day métti bu ñu ko poussé rek waaw day xaw a métti quoi day xaw a métti waaw macha allah ay ca kàddu gu mujj gi lan lay doon ak lan ngay wax supporters yi nga xamante ni ñoom ñooy waajal waaw di wax rek na woon fa woon rek di ñaan yàlla bés ba jot si jàmm ak salaam xam nga ñu dem si jàmm dikk si jàmm man loolu lay ñaan saa su ne parce que ay ndaw ñoom ñooy topp suñu ginnaaw bàyyi seen yite xam nga topp ñu di rayante ngir ñun kon donc dañuy ñaan yàlla yóbbu leen Dakar si jàmm supporter seen mbër si jàmm ñibbi si waat jàmm ak salaam man balaa maa génn stade damay xool ba xam sama supporter yëpp ñibbi nañu ak Serigne Touba sama combat bi passé dama bëre ba pare am kaar yi dem bàyyi fa supporter yi dama taxaw jëlal leen kaar ñu jël kaar ñu dem may door a dem ñaanuma yàlla di sonal doomu jàmbur quoi waaw ñu ngi ñaan daal yàlla na jàmm yàgg Sénégal waaw macha allah ayca mu ngi noonu yàlla na jàmm yàgg Sénégal muy kàddu goo xamante ni mu nga jóge ci ki nga xamante ni nii moo di Boy Diakhao tey nag nee naa leen lii la leen jëlee woon fi nga xamante ni mooy école de lutte Samba Diaw ñëw fekk fi ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao waaye juste vous rappeler di leen jox rendez-vous incha allah le 18 novembre fële nga xamante ni moo di terrain garage ci open press ki nga xamante ni nii moom moo di Boy Diakhao di ci woo autorité Thiès yi aussi ñëpp daal di génn ñëw jàppale ki nga xamante ni moo di Boy Diakhao parce que Thiès da nga koo yaakaar àdduna yaakaar xëcc bu daggul dikk maam yéen doo teeng waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg rax ci përëm ci rajo bu ñu leen neex na tax moom luñ ko mooñee faa ñu dem vaar Njambe moo nekkoon ci caméra bi di jë am zone international Kylian Mbappé des animateurs maa nekkoon ci micro bi di leen jox rek daje incha allah beneen yoon le 18 incha allah fële nga xamante ni moo di terrain grâce merci beaucoup à tous et à tous jaajëf dafa kawo man de ci sa